weer wii ñu nekk di weeru koor weer wu tedd la waaye weer wu ñu war a profité la weeru promotion la boroom xam-xam yi dañu ne wax ne misaalum weer yi ci weeru koor mu mel ni misaalum yenent yàlla Yanqub doomam yi ak Yuusuf fukki doom ak benn yi ak Yuusuf nee na ñoom suñu borom jéggal na leen bàkkaar bu ñu defoon fukki doom yooyu ak benn bàkkaar mi defoon rëy na mooy jël seen doomu baay bañ ko ci bañeelu doomu baay ba tàbbal ko ci teen suñu borom jéggal leen ci barkeeb ñaanu kenn ci ñoom seen benn doomu baay mooy kañ ko defoon muy Yuusuf borom xam-xam yi ne weeri koor fukki weer yi ak benn suñu borom dana jéggale bàkkaaru fukki weer ak benn ngir barkeeb benn weer muy weeri koor loolu am solo mu doon weer yoo xam ne bëri na ay xususiyaat yu mu jago bi ci njëkk mooy suñu borom jagleel na ko mu doon weer woo xam ne ci la alquran wàcc sahru ramadan allazi unzila fihi alquran weeru koor ci la ñuy wàcce alquranul karim ci la wahyu njëkk a jóge asamaan wàcc ci yenente bi ci xaaru Xiraa xuntu moom mu nekkoon jibril fa la ko fekk njett ko di ko bës naan ko iqra moo tax foofu nañuy bàyyi xel li njëkk jóge asamaan ñëw ci yenente ci message mooy iqra jàngal kon jàng lu am solo la loolu jàngul mënuloo ko tari hal yastawi allazina ya'lamun wallazina la ya'lamun suñu borom dafa tagg borom xam-xam yi ne ñi xam duñ mën a yem ak mukk ñu xamul loolu istifham bi jawaab bi mooy la yastawun mënuñoo yem ñi xam suñu borom dafa ne ndax ñi xam danañu yem ak ñi xamul tontu li mooy déedéet mënuñoo yem kon wax yu ci la wàcc beneen bi mooy weeru koor moo jagoo ci xew-xewu xare Badar muy xew-xew wu rëy boo xam ne Seexul Xadim jàngale na ci lu rëy tamit muy xew-xew boo xam ne mu ngi xewoon ñaareelu at gannaaw gàddaay bi ndax weeru koor ñu ngi ko farataal bi yenent bi gàddaay yi jóge Màkka dem Madina ci ñaareelu at bi waaye ñaareelu at boobu it ci la xare Badar am ci fukki fan ya ak juróom-ñaar 17e jour muy xare boo xam ne yéeme woon na ndax jullit yi ñu ngi nekkoon 313 yéefar yi matoon junni ak lu ko ëpp sunu borom kàttanal jullit yi def ci ñoom sekkere dëgëral leen ba ñu duma yéefar yi waaye loolu mbirum suñu borom la ndimbalal la wala xat nasarakumullahu bi badrin wa antum azilla fattaqullaha la'allakum tashkurun ne man yàlla maa leen dimbali maa leen kattanal ci Badar ngeen doon lim bu néew jàkkaarloog lim bu bari dimbali leen loolu sama kattan la maa leen ko dimbalee mu doon xare woo xam ne yàgg nañ ko fi waxtaane bokk na ci ndam yi yàlla jox jullit yi yéefar yu gënoon a rëy làmmeñ gën a gudd boobu ëppoon daraja ci yéefar yi ci lañ faatu muy Abu Jahl Umayya kazalik yooyu weeru koor moo ko jagoo beneen bi bokk na ci yi weeru koor jagoo ci la ñuy santaane jihaad uzina lillazina yuqaatiluuna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim la xadirun waaw mu doon weer woo xam ne it ci la ñuy jénge saytaane yi loolu yeneen moo ko wax ci hadiis ne bu weeru koor ñëwee dañuy jéng saytaane yi ubbi buntu àjjana yi tëj buntu safara yi kenn ku ne nag yaay fexe jéng sa saytaane bopp nee nañu wax ñu weeru koor dañuy jéng saytaane yi am ñoo xam ñu ngi continuer ci lañ nekkoon ñooñu seen saytaane bopp la ni ku ne nga xam sa saytaane bopp waaw wa saafidan kulla saytaanin bi ma maahu wa mutixifan li zawil ihsaani bis safadi Seexul Xadim ne weer la boo xam ne dañ ci jéng seytaane waaye su la suñ borom di may ñu doon sellal di dundal weer bi ci la leen di may ak sellal weer la boo xam ne it ci la Sëriñ Tuubaa njëkk a gis yenent bi waaw dañuy wax awalu muayana gis googu it ca jàkkay Daaru Xuddoos la woon waaye nag min warayil xijaab
ci ginnaaw ay barrage yoo xam ne gis gi nekkutoon maanaam jëmm ak jëmm gis gi daal am na lu doxul seen diggante loolu ci jàkkee Daaru Xudoos ci atum ay sisin 1311 weeru koor it ci la sëriñ bi jotee al wirdul maxuus min allahi bi waasitati rasulihi sallallahu alayhi wa sallam moom wirdul maxuus mooy wirdu murit yeneen turuqu suufiye yi ni ñu amee wirdu yoonu murit ni la amee wirdu xam naa xëy na xasida yi kay daa muur wirdu yi ñu bëri xasida yi rek lañ xam mais yoonu murit am na wirdu Cheikh Mouhamadul Mountakha bi mu ñëwee ci Masaalik joxoon na ci ndigal ñu góorgóorlu wirdu wi bañ ko sàggane ndax Sëriñ Tuubaa digg na ci ngërëmal yàlla ne murit bu ko jël di ko liggéey yaay gën a am yëg-yëg yaay gën a dëgër ci quwwatul iman yaay gën a wér pas-pas ci murit bu ko dul jël ñu góorgóorlu di ko boole ci durusum xasida bi loolu nag ca gànnaar la woon barab bu ñuy wax Sarsara ci atum Baksasin 1322 boo ko xoolee ci atum tubaab mooy 1904 am na bayit yu sëñ bi wax ci wakkaan àqan boo xam ne ñi moom la cay junj fi mu waxee ne ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal waadu lii fii ramadana najaza ajru lazi maa indahu laa yanfadu wala samadu xat awsata lii fii ramadan maa runtu bi nga xam lu bi fay daal wax nañ waadu bii muy wax fii ne li ko suñ borom digal mu ciy sant mu doon pay bu rëy boo yàlla digoon nee nañ al wirdul maxuus la loolu mbirum wirdu bi nag yàgg nañ ci waxtaan soxlawul ñi si jeexal waxtu wi tey kon yii ci xewoon weeru koor mu fatxu Makka ci weeru koor la xewoon ila axiri yi mu ngoog kon ñi ñëw ci li ci des mooy sëriñ bi ak weeru koor wi ndax gannaaw mooy sunu royuwaay suñ bi fonkoon weeru koor gis nga lim ci wax ama siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa ni'ama li anna fil jannati baaban la yaxiibu fihi siwa ahli siyaami faxtasib Sëriñ Tuubaa nee na maa ngi lay xamal ne koor bokk na ci yi gën li ñuy sàkkoo ngërëmal yàlla gis nga bépp jaamu yàlla booy sàkkoo ngërëmal yàlla ak jëf ju mu mën di doon Sëriñ Tuubaa ne weeru koor ko gën woor gis nga takk bu am solo ci koor yeneen jëf yëpp muy julli sunu borom dafay yebal ay malaayika nga jëf nga julli ñu pointel soo azak nantey azaka dañu lay pointel bindal soo demee aj Makka malaaka yi dañuy pointé mais koor suñu borom def ne kenn doyu ma ci maa koy pointel sama bopp asawmu lii wa ana ajzi bihi koor maa ko digle kenn doyee moo ci pointel ko di ma ko pointel man maa koy pointel sama bopp kon yow mi woor suñu borom moo lay bindalal si yiw ndax di koor réye loolu nag la Sëriñ Tuubaa xam bu wér suñu borom defal ko ci tawfeex bu koor daan dëgmal ci buñ duggee ci baraxlu rek daf daan dajale fere yi ak seeni donga daan leen ñaax di leen waar ngir ñu waajal weer wi waaye it daaw ca yam daanaka gatandoo xasida yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi xirat taati wassadadi muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wal rashadi la zilta maaxiya aw zaarin wa qaadiya aw taarin wa taarida axyaarin min al xaladi ba xasida ga yegg mooy Sëñ Tuubaa mu ngay wax jàkkaarloo weeru koor naan yow ngën gi gan kon amul gan gu ko gën Sëñ Tuubaa ko tuddee yaa xayra dayfin la wax yow mi nga xam ne yaa gën ci gan yi yow mi nga xam ne dikk ne ko ñëw nga dikk nga indi mbégte ak ay xéewal al madad mooy xéewal maa ngi lay wax ahlan wa sahlan bienvenue dalal ak jàmm waaye
dalal ak jàmm ngay gan gu ñuy yaatal doo gan gu ñuy xatal de ku ñuy yaatal nga ci lu amut ak lim amuloo fi limite mooy la mu waxoon ci nax ju manziluna rahbun liman zaara suñu kër yaatu na ci képp ku ko ziyaare si yow weeru koor si jumaa wax ak weeru koor de mësuloo deñ mukk di gan boo xam ne gan bu tedd nga ziyaare nga ñu nag waaye bi nga ñu ziyaare dañu lay teral gan la goo xam ne gan gu ñu siyaare si nga ñu lay teral te lu ñu lay teralee mooy ay topp yàlla weeru koor bu ñëwee gan la waaye gan ko am gan war koo teral waaye ni ngay teralee weeru koor doo ko teralee ci lekk doo ko teralee ci naan da nga koy teralee ci ay jaamu yàlla moo tax ku jàpp koor pour noos la xamoo fooy taxaw am na ñoo xam ne ndogu lu ñu jënd ko Sénégal moom pour ñoom koor noos la chargé frigo yi ba mu fees ndogu taabal yi fii rangale say tànk fu ne nga teg fa taabal loolu lépp mënuloo ko lekk am na ñoo xam ne bu ñu wooree lu ñu romb jënd jàpp ne pour ñoom li ñuy yendoo xiif dañ ko war a fayee ko ci ndogu bi noonu lañ koy defee ci jamonoy xëdd de pour ñoom comme dañuy préparer pour waajal xiif li ñu war a xiif yëpp dañ ko war a chargé ci xëdd bi ngir mu mën leen téye ci journée bi loo xëdd du la tere xiif li nga yendoo woo rek boo ko bëggee fayee ko ci ndogu soo moytuwul dana xaw a doy waar de kon weeru koor weeru dundal ruu la weeru sellul ruu weeru jaamu yàlla moom bu weeru noos loolu la ñu Sëñ Tuubaa wax dañ ko berndeel ci jaamu yàlla ak njub Sëñ Tuubaa ne weeru koor muazzaman gis nga yow ku ñu màggal nga fan fa suñu borom indi rabbin laa sharika lahu borom bi nga xam ne amul bokkaale waaye ku ñu màggal nga it ci ñi ragal yàlla bi ñu dundal weeru koor di ko màggal ak borom xam-xam yi ak ñi jub waaye yow weeru koor mosoo dañ mukk di far ay bàkkaar weer la bu ñu faree bàkkaar ndax awaluhu rahma wa wasatuhu maghfira wa axiruhu hitqun minan naar njël benn yërmande la fukki fan yu mujj yi fukki fan yu njëkk yi fukki fan yi ci digg bi njëggal fukki fan yu mujj ya mooy fukki fan yii ñu nekk ñu ciy goreel jaam yi ci safara fukki fan yu mujj yii ñu nekk nag nekk na fukki fan yu am solo yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan dundal ca jàkka ja daan te def i'tikaaf moo tax ulama yi ne ku mënut loolu na nga fexe ba fukki fan yi nga moytu cee sàggan di ko dundal ñi yee njaboot bi noonu la koy Yonent bi daan defee yee njaboot bi ñuy jóg njël di julli loolu lu waay daan def ci weer wi ci tàmbali gi ba ci digg bi ci lu baax fukki fan yi da nga koy làbbali loo doon def rek ful ko ndax fukki fan yu am solo la waaye nee na Sëñ Tuubaa ne weeru koor noonu ngay dàqee mbewte waaw te loolu nag da nga ko dëkkee ak ñun minal xaladi mooy saxoo ko ak ñun àgg na sax ba ci naan ko yaa sahra rabbil karimin fii ka jaadalana bi laylatil xadri zaatil fadli war doxadi yow weeru koor yow weeru tedd wi yow mi nga xam ne yaa ñu indil guddi gu fees dell ak ngëneel muy laylatul xadri mooy guddi bi ñu nekk laylatul xadr nag junj naa la ko léegi dañ ko nëbb ñun guddi gi ñu jàpp am na ñu jàpp geneen guddi mais damay wax mbokk yi ne leen seenu asamaan jarul buuxante mbir mi yaatu na ku ne nangulal sa morom gis-gisam ñun guddi gi ñu jàpp am na ñu jàpp guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar mu ngi ñëw ci kanam Sëñ Tuubaa joxoon na ko Sëñ Mbàkke Buso bu kenn di nga kenn sëñ bi moom ay mbiram dafa yaatu te suñu boroom xamal na ko kumpa ak yu bari inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila ghissin fa ahlan wa tarhiban bila adadi yow weeru koor bëgg naa la yow mi nga xam ne yaay sama xarit sopp naa la bëgg naa la waaye bëgg gi ma la bëgg amul xis mooy wor nit mën naa bëgg dara am lu mu lal ci suuf loo xam ne intérêt la Sëñ Tuubaa nee na nag bëgg gi ma bëgg weeru koor loolu ma ci dara dama ko bëgg rek ngir yàlla loolu mooy xubbu zaat wasxab bi xubbika xubbu zaati yaa amali wakun xabibi yowmal hawli wal kamali na nga seede ne
yow weeru koor bëgg naa la waaye dama sa jëmm hubbu zaat bëgg gi ma la bëgg dama la bëgg ngir yàlla bëgguma la ngir dara intérêt waaye na nga nekk di sama xarit bisub njàqare ba mu yowmal xiyaam ñu wéy junj nañu ko léegi bu weeru koor dëgg ma daal sëñ bi danaan waaraate woo dongo yi ak seeni fere di leen waar daan wax ne duumu ala tafaqudi xulubukum wa xabsu jawaarihakum fa inna al aduwa qad alima biqtiraabi xabsihi li annahu yuxbisu ida daxala sahra fa huwa yaxrisu kulla alxirsi ala an yafsuda alaykum diinukum lii boo demee ci Minanul Baaxil Xadim sëñ Basiru Mbàkke ko nettali ne sëñ bi daana wax taalibe yi naan leen ci weeru baraxlu waajal leen weeru koor na ngeen sax ci di nemmeeku seeni xol te tënk seeni cër ndax noonu yàlla bi di iblis kat xam na ne bés buñ koy tënkee bés buñ koy njattee weer buñ koy tënkee weer buñ koy njattee mu ngi waaj a ñëw lu mu mën ci profité pour yàqal leen dana ko def bàyyi leen ko xew loolu daana ko wax ci baraxloo buñ demee ba weeru teru nag mu daan dénkaane ak sellal boole farlu lool rawatina ci julli naafila taraweex yi mooy naafila yi ñu def ci weeru koor waaw bokk na ci li mag ñi seede woon ni sëñ Basiru wax na ko ne sëriñ bi naka jekk daa tabe woon waaye gis nañ bu weeru koor ñëwoon danaan yokk ak tabeem loolu it dafa roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xadis ne gis nañ nag yonent bi ku tabe woon la waaye weeru koor daf doon yokk tabe bi ndax dafa wax ne weer la woo xam ne dama ci daan am mbégte ndax ci lay recevoir Jibril mu ñëw ñi mu daa rafet ak Alxuraan kon sëriñ bi daf ci daan yokk ak tabeem daan ci joxe daan teral it jàngkatu alxuraan yi ak bindkat yi ñooy wax nañu am na naar boo xam ne daf daan wax ne man de su ma soxlaa xaalis du ma sonn du ma dem di gori garab ak yett yi matt ak lu ne ma dugg ca dem di liggéey di sonn damay bàyyi ba koor ñëw rek ma bind kaamil jox Sëñ Tuubaa mu jox ma xaalis bu bari mais bu koor ñëwee boo ko joxee kaamil moom naka jekk boo ko joxee kaamil dana la teral waaye soo ko joxee ci weeru koor du bokk ak nga jox ko ci beneen weer wàllum naafile gi daf daan bàyyi ci jumaay njaareem gi Sëñ Tuubaa dafa utoon ab imam foofu boo xam ne mooy julli jiite naafile gi te imam boobu kat Sëñ Basiru ne wa kaana radiyallahu anhu saridul i'tinaa'i bi imaami tarawih ku sonne woon ci imam boobu la daf ko daan teeral ndogom daawul manqué xëddam daawul manqué yoroon ko la muy sol ba weer bi jeex ak dépense am moo ko koy yorol ba weer bi jeex suñu jullee gee ci jàkka jumaa ji mag ji ba noppi ànd kook mbooloo mi day ñëw ci kër gi soxna yi barsàq yi nga xam ne ñooy ay soxnaam ne ci biir kër gi ak njaboot gi mu daan leen jiite waaye Sëñ Basiru ne la gën a néew ci lañ daan julli mooy fukki rakka ak ñett moo ci gën a néew mën na kaa ëpp nag taalibe yi seeni soxna daa nañ ñëw di barkeelu ci julli boobu waaye ne sëriñ bi ñoom soxna yi daaw gis sëñ bi kàddoom rek la ñuy dégg kàddoom rek lu ñuy dégg buy tari alxuraan waaw kon moom ku fonkoon weeru koor la waaw ndeysaan mu ngi nettali sax koor gi ko mujjee fekk Tuuba ñu woor ba weer bi jeex ci bésu koor yi ñu xëy war a julli ay julli koor gi taalibe yi di buuxante pour lala ko si jaara mu indi fa coow loo xam ne kenn mënu ko teg ba pour nga gis jëmmi sëriñ bi sax jafe na ndax ni mbooloo mi bare gis nga loolu koor googu moo ko mujjee fekk Tuuba ak mu ci topp ci géej gi la ko fekk déglul ba mu demee ci géej gi ci at moomu weeru koor fekk ko fa bi ñu dugg ci weer bi ne mu taalif yaa xayri defin ba ñuy génn ci weer bi mu taalif yaasal busaaraati yaa xayri defin la ko gàttandoo wax naa la ko léegi yaasal busaaraati la ko gungee xasida googu xasida gi mu taalif teeroo ko weer bi ak gi mu taalif gungee ko weer wi nee na diggante yaa xayri defin gi ma ko gàttandoo
ak diggante yaasal bu saraati bi ma ko gungee waat naa ne ñam duggul sama gémmiñ amul lu mu lekk ne bu ma wooree ba ngoor ñu ne ko nooy def ba dog ginnaaw dog sunna la mu ne bu dog nakkul woon sunna dara dugg sama gémmiñ ñu ne ko nooy def mu ne dex bi nekkoon foofu laay tànku ndox góob dagg ci xob yi yëy ngir sama gémmiñ am lu mu saf ma dog ngir barkeeloo ko ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu koor gi ko njëkk fekk ci maa yombi ba nee na bésu koor yi mu xëy sangu yeesu lu sol yërëm yu weex xeeñu parfum dem ca ëtt ba yàlla ba julli ni ko sunna sante waaye nee na bu muy julli ma xool sama ndeyjoor gisuma kenn ma xool sama càmmoñ gisuma kenn ma xool sama ginnaaw sama kanam gisuma kenn ma fàttali ko nekk xoolal at mii rek fii ni mu wéetee gisuma fi kenn ak at mii ci ginnaaw Touba ñi xëccoo pour la ma si jaar te fii gisuma kenn nee na bi ma kàbbaree suñu mut la mi nettali na ko ci Irwaaw Nadim ne ñaari xale yi jigéen yu toll ci jànq ñoo taxaw bu sëñ bi kàbbaree ñu xaqataay tàppante bu rukkowee ñu xaqataay di ko reetaan di ko saboté daal waaye nee na sëriñ bi ne yëguma leen sax lijjantiwuma leen sax mu julli ba noppi xutba ba muy xutba kenn nekk fa waaye ngir dundal sunna xutba bi bu am solo la def wax ne allahumma innaka ta'lamu anni sumtu shahra ramadan kama umirta wa aftartu wa ihtasaltu wa sallaytu kama umirta walakinni lam ajid ma uudi bihi zakat alfitri walaw wajadtu la ajidu laha masrifan fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni kulla ma stata'tu min awamirika wa fa'altu waktub li sawaba ma ajastu anhu wa nawaytu ni sunu borom woor naa sa weer wi di weeru koor comme ni nga ko diglee bu weer wi jeexee yi dog naa bi ma xëyee sangu naa ci bésu kore ji julli naa ayit comme ni ko sunna santaane waaye nag awma ku ma jox muddum koor waaye su ma ko amee it awma ku ma ko jox ndax ñii nekk ci dëkk bi yëpp ay yéefar lañ te yéefar kenn du ko jox muddu koor wax nañ sax qad aflaha man tazakka xorof yooyu la jël taalif ci ak xasida gis xasida gii di xaafiya bii mu def gis nga fii indi na ko ci allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi waj'al hadhihi al-xaafiyati al-aatiyati fawqa al-miimiyati zaa'iran wa baatinan amin ya rabbal alamin ala inni arju min al-wasi al-haqq bi jaahil muqaffa nasir al-haqq bil haqq xasida gi la taalif def ko muy muddum koor démb metti woon na sëñ bi nekk fu wéet nekk fa lu dul noonu yàlla yi waaye terew muy dundal koor waaye lim am gis nga weeru koor terew na ko lim ci am bari na bokk na ci wax na ne sahru ramadana jamaa sahru ramadana jamaa liyal munaa walil ada qad ama nee na sama weer mooy weeru koor moo ma dajaleen moo ma may mbébét yépp lu ma doon wut yëpp weeru koor moo ma ko jox te moom natal samay noonu sëriñ bi sax wax na ne suñu borom bette na ma cadeau bu rëy muy lan ismullahi al-azam ak secret kun fa yakun te ñu ne ko kañ la ko bette mu ne ci weeru koor fajaani fi ramadan al-azami fi ramadan al-azami bi kun wa bismi al-azim al-azami ne mbootum kun fa yakun ak secret ismullahi al-azam mooy tur boobu borom tur yàlla yi di wër nga xam ne nee nañ ku ko xam loo ci ñaan yàlla defal la ko Sëñ Tuubaa ne ci weeru koor lañ ma ko joxe waaw loolu kon yéeme na de
kon gis nga sëriñ bi ni mu fonkee woon weeru koor ak ni mu ko daan dundalee bu ko defee ñu góorgóorlu roy rek ci ay tànkam. ñu jeexale suñu waxtaan ci soññe moom lañ ne woon sax moom lañuy def tem waaye lii dañ ko doon ibbee rek bu ko defee lii ñu résumé ko rek pour mën a profité ci waxtu bi mooy message su sëriñ bi ci jeunesse yi ndaw ñi. waaw xam nga ndaw dafa yàgg am solo ci lislaam soo xoolee suñu borom ci alxuraan tàgg na ay xale ñoo xam ne ay jeunes lañu pas-pas ci pas-pas la leen tàggee muy wax ashaabul kahfi innahum fidyatun aamanu bi rabbihim wa zidnaahum hudaa ñooñu kat dañoo nekkoon ak buur bu am doole mu ne ku weddiwul yàlla ci réew mi ñu rey la ñuy ay xale ñu daw dugg ci benn xuntu ngir rawale seen gëm suñu borom nelawal leen ci biir xuntu moomu ñetti téeméeri at ak lu teg te ñooñu ay xale leen ma an innahum fidyatun aamanu bi rabbihim wa zidnaahum hudaa ndaw doon lu am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne sax balaa kenn séq jéego yow ma xiyam bokk na ci ñeenti laaj yi ñu lay laaj mooy foo passé sa jeunesse sa ndaw loo jeexale ci loo jeexale sa ndaw loolu dañ koy laaj ëllëg kon ku ne war nga xool ci looy passé sa jeunesse lu am solo la. bi muy limite juróom-ñaar yi nga xam ne dañ leen di keral ëllëg bu ñëpp soxlaa ker boole na ca shaabun nasha fi ibadatillahi taala mooy ndaw sosu ci jaamu yàlla. ndaw loo xam ne ku sawar ci jaamu yàlla. Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee loolu la xam ba dafa favoriser ndaw ñi ñaar fukki fan Baay Faal yi doon naa ko ca wax muy lu am solo lu mat a bàyyi xel mooy ñi jamononte woon ak sëriñ bi ñu tuddee woon leen ay mag fi ni bu ñuy wax maam Cheikh Anta Mbacke borom gaawaan dañu naan maam Cheikh Anta loolu la ñuy wax maam Thierno Ibra Faati dañ naan maam Thierno sëñ Mbacke Bousso ñoom ñëpp waaye bu fi sëñ bi nekk ci jamono yi kenn nekku ci woon mag ca jamono yooyu nga bàyyi ko xel. borom gaawaan bi ko sëñ bi di chargé Daaru Salaam mu sanc fa toog fa daanaka ñaar fukki at ak lu teg rek lay am doonul woon yenn mag yi. borom daaru bi ko sëñ Tuubaa di yebal mu dem Ndar fanweeri at la am 30 ans te ñun fii ku am 30 ans da ngay jàppee sa bopp xale. xoolal borom daaru mission ba mu doon dox Ndar jàkkaarloo la ki nga xam ne moo gën a rëy ci administration ci monde bi gën fi rëy grade borom daaru dem jaaxal ko ci question et réponse ba moom gouverneur général di laajte kii ñëw di wax ak man nii ndax mooy Mourou Bamba bi ñuy woo ñu ne ko kii du moom rakkam la. waaye boobu sëñ Tuubaa defar na ko ci daara ji tarbiya ko jàngal ko may ko fit def ci moom xereñ mu doon ko intelligent doon ko am Pastef nga xam ne bi mu jàkkaarloo borom Ndar wuute ak Sëriñ Tuubaa mu jàkkaarloo am te boobu 30 ans la loolu ñun ay mag lañ leen jàppee fi mu ne bu leen tuddee rek dañuy jàpp ne ñooñu jamono bi sëñ bi nekkoon ay paa lañu woon déedéet ay waxambaane lañu woon. 30 ans maam Thierno moo ci amoon 30 ans gis nga ñi si des daanaka nekk woon kon noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëlee woon Usaama favoriser ko Sëñ Tuubaa noonu la doon favoriser ndaw ñi daal leen jox ay mas'uliyaat ay responsabilité waaye ba tey sëñ bi gis nga ku fonkoon waajur la nañu góorgóorlu di fonk waajur Sëñ Tuubaa loolu da cee jàngale. ndax alquran dafa wax ne wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu waaye wa bil walidayni ihsaana. deuxième position ci jullit bi ko war a topp mooy waajur jaamu na ngeen jaamu yàlla bañ ko bokkaale ak dara waaye na ngeen rafetal jëme ci seen ñaari waajur. Sëñ Tuubaa loolu la xamoon ba boo ñëwee ci moom jébbalu sëñ Modou Lamine Diop dawa nag la wax na ci Irwaa Nadim boo jébbalu ci sëñ bi boo ñëwee bokk na ci laaj yi ñu leen njëkk a laaj mooy ana sa waajur boo nee ñu nga fa mu ne maa tàggu nga leen am nga seen digal boo nee waaw ñu soxla bàyyi nga toog boo nee déedéet mu ne demal liggéey leen ba am seen digal. boo demee ci Minanul Baaxil Cheikh Mouhamadou Bassir ne am na ku mës a ñëw jébbalu ci Sëñ Tuubaa ci kër gi sëñ bi boole ko jëwriñ ji ci kër gi mu ne ci kër gi di liggéey am fa ay fan sëñ bi yëg ne ci baatin ne kii ab jaam la te bi muy ñëw amul ndigalu sangam Sëñ Tuubaa dafa woo jëwriñ kër gi ne ko
kii kat saa borom xamal na ma ne ñëw gi mu ñëw fii amu ci ndigalu sangam damaa bëgg nga delloo ko ci sangam waaye na nga seet bés yi ñu fi jot a liggéey nga xayma ko ci xaalis nga yóbbu ko jox ko sangam xoolal maanu sëñ Tuubaa. sëñ Basiru dafa wax ne bokk na ci sàmmuk sëñ Tuubaa ni mu sàmmee du laal dara nit du yoreel kenn ak du jël dara lu bokk loo xam ne lewu ko di ko jëfandikoo ba ci lu muy war sax muy daabaam fasam boobu di awnullaahi ne nekk nañ ci àll bi sëriñ bi war fas bi romb toolu jàmbur xaw fa sax xami dara loo xam ne ci tool bi la sëñ bi mu ko gisee dafa wàcc fas bi toog jël fa temps lool yàgg fa lool ba borom tool bi ñëw mu ne ko yow laa doon xaar ci suba ba tey borom tool bi ne ko loo may xaaree ak lu xew mu ne ko sama fas bi dafa laal dara ci sa tool bi mu bëggoon nga wax ma nu mu toll ñu fay la ko xoolal googu ragal yàlla ak googu sàmm sëriñ bi kon loolu am na lu fa jàngale kon mësul nangu kuy ñëw di jébbalu ci moom te amoo sa ndigalu waajur ku yaakaar nag sëñ Tuubaa dafay fat ku dëngoog ay waajuram yaa ngi nax sa bopp ndax xàqul waalidayni ci kabaa'ir yi la mooy ku dëngoog ñaari waajuram ku dëngoog say waajur sëñ Tuubaa du la fat ñu bàyyi xel loolu nga xool kon loolu lu ñu fa mën a jànge bari na bokk na ci yim doon dénk ndaw mooy lan xam-xam ndax xam ne xam-xam bu jiitoo rek ndaw du xam-xam bu jiitoo ci ndaw rek lu ñëwati rek xam-xam bi dana ko ci dimbali boo bëggee tabax ndaw dëgëral ko ci société bi fexeel xam-xam jiitu ci moom loolu suñ ci wax ne yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda waaye mu bi noonu loolu mustaxilu ndaw warta itewoo lu dul fexe ba tënku ci njub te ak jàng mu njub rek waaye yaa mahsara subbaani in xiftum xajal fa taallimu taalluman ala amal yéen mboolem jeunesse bi su ngeen ragalee gàcce na ngeen jiital xam-xam ci jëf moo wax la ne nettali leen benn sëñ Tuubaa fi mu jaar ci xam-xam mooy bokk na ci loolu téere bu njëkk téere bi nga xam ne moo njëkk sëñ Tuubaa jënd ko yàgg naa ko nettali muy bidaayatul hidaaya bi imaamul Xasaali moom la sëriñ bi njëkk a jënd ci téere moom la way tudde ko mu laylu sudóor ginnaaw gi sottiwaat gi bëri ay yàq mu tënk ko tudde ko mu nawwiru sudóor ci atum ama sardadin mooy 1292 1896 li 1876 sëriñ Mor Anta Sali mu ngi doon dund boobu ñu ngi woon Saalum waaw benn naar la woon boo xam ne naar bi moo amoon téere bi naar bi mu ne sëriñ bi mën naa laa jaay téere bi ci dërëm sëriñ bi ne ko dërëm bi de aw ma ko boo ma ko mën a jox nag saa yu ma ko amee rek daal di lay fay naar bi ne ko waaw sëriñ bi ne ko léegi kaay yu ànd ñi dem ba ci benn commerçant boo xam ne taalibi sëriñ Mor Anta Sali la waaye commerçant bi ne bi mu gisee sëriñ bi yëre yi muy sol mu ngi tilim wañ sol mu xaw a yor melaw bu doy waar lool commerçant bi dafa mer ndax en tant que taalibi baayam mu woo sëriñ bi ne ko waaw ni nga mel ni ndax seetlu nga ko ak ni ngay génne ci nit ñi boobu sëñ bi dafa fanaaw moom yëpp gisul ay yëre yi tilim mu daal di koy woo commerçant bi woo ko dugal ko ci biir bitig bi jël ay yëre yu bees tàq jox ko ne ko summil yëre yi sëriñ bi summi yëre yu màgget yi def ko ci mbuus jël yëre yu sol yëre yu yees yi tàggoo commerçant bi ñaanal ko dem bi muy dem ba ci benn ab mbaar rek mu daal di jël yëre yi daal di dugg ci dugg sànni mbuus mu yoroon def ci yëre yu màgget yi mu teg ko foofu dem bi mu demee continuer àndaat ak naar bi ba jaar foofu ci mbaar moom mu teg yëre yu màgget yi ne ko xaar ma mu dugg changé waat solaat yëre yu màgget yi jël yëre yu yees yi dugal ko ci mbuus mi ne naar bi xanaa bu ma la joxee yëre bi wax nañ ab jàllaa bi la su ma la joxee lii xanaa mu ëpp dërëm bi de naar bi ne ko lii kay moom mu ëppal dërëm foofu mu jox ko yëre bi mu féetewoo téere bi waaw delloo ziar wax waaw jërëjëf loolu mooy téere bi njëkk kon day tegtale moom xam-xam itteel na ko beneen bi mooy bidaayatul hidaaya waaw ginnaaw bidaayatul hidaaya boobu am na téere bu ñuy wax fatul axfaal saru lamiyatul axfaal la bii sëriñ bi daf ko soxla woon lamiyatul axfaal sarfu lay jàngale xam naa ñuy jàng ci majaal yi si xam nañ wax nañ kooku it daa am naar bu ko amoon sëriñ bi waxaale ak moom ci ñetti dërëm waaye ñetti dërëm ya wër nañ dëkk ak dëkk buñ nee ne sëñ Tuubaa soxla na ñetti dërëm di ko wër dëkk ak dëkk pour jënd ci ab téere amul ñetti dërëm
mu ngi ànd ak sëñ Masamba Diop Sam ak borom daaru Muxti Maam Cerno ñi ànd fu ñu wër fa amuñu lu dul am mbaam moo xam ne moom la leen jox mbaam ma taxu koo am solo sëñ bi mënu koo jaay bu mujj naar bi tàmbali di gaaral sëñ bi ndax découragé na sëñ bi jël na téeram doxaloo ko ba mu sonn mu way ab bayit di ci gaaral sëñ bi naan ko iza haddasatka nafsu annaka xaadirun ala ma xawat aydi rijaali fa kasib bu la sa bakkan waxee ne gëmloo ne mën ngaa am lu ci loxo nit ñi wax ko da ngay fen sëñ bi leen ma dégg ko xam ne kii man lay gaarawaale waaye waxuma ko dara nee na bu ñu demee wër ba yàlla dogal loolu mu ci jàpp ne ñi am ñetti dërëm ya mu fay sa naar ba nee sëñ bi nee na ma wëlbati ko ma ne tontu ko ci ab bayit ne ko ida xadasatka kanzu annaka xaadirun ala ma xawat aydi rijaali fa saddiq bu la koomal àddina bi waxee ne mën na jënd lu ci loxo nit ñi na ko ne dëgg wax nga dëgg loo bëgg rek soo amee xaalis mën nga ko am loolu wax naar bi moo ne sëñ bi ñibbisi na bañ toog ci njaareem ay at ñu toog moom sëñ Tuubaa toog sëñ Masamba Diop Sam toog borom Daaru Muxti toog kenn ku ci nekk sa taaw toog sëñ Masamba Diop taaw mu ngi toog borom Daaru Muxti sëñ Modou Awa Balla mu ngi toog sëñ Tuubaa sëñ Modou Moustapha toog sëñ bi di fàttali ne leen ndax yéen a ngi fàttali ko ñetti dërëm yi mu doon wër te ñu wër dëkk dëkk fu ne ñu wër fa pour ñetti dërëm mënu moo ko am ñenn ñu ne ko doy na waar mu ne sëñ bi ne leen boobu wuti na ak léegi de parce que boobu réew mi bëri na lu bu soxloon ay milliards sax am ko kon lii soo gisee ñu koy nette bi dañ lay woon sëñ Tuubaa ku itte woon xam-xam la kon ñun ndaw ñi message boobu na dugg ci ñun xam-xam nañu ko bëgg nañu bu ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy wax murid du jàng loolu gis naa sax jamono mu koy dindi léegi bu njëkkoon lañ doon wax loolu waaye murid du jàng moom kenn ñama ko wax ci jamono yi ñu toll ndax sëñ Muntaxa lee mu def fee ca Touba def fa 37 milliards xam-xam moo tax te sëñ Tuubaa ñaanal na ko ca li mu safa lii banaa xudduusu madrasatan bihaa yusulul aza wal juhlu wal kabad kon ñun nañu fexe xam-xam boobu ñu di ko dundal loolu mooy li nga xam ne mooy message bi ñuy jàllale li ci des nag xëy na temps bi du ko maye dafa waroon nekk suñu tem nag mooy message bi sëñ bi yónnee ndaw ndax gis nañ ni fii jamono toll taalibe bi jaxasoo na de ndax junjoon naa ko fii ci ba may waxtaan ci ñaari fan yi léegi kilifa amatu ñu ngi woyofal sëriñ si ñu ngi saaga sëriñ si dee leen wax lu ñaaw ñu ngi leen gëmloo ne addi yi amatul solo jébbalu amatul solo toppe baaxul te bu ñu demee ba loolu ñu génne ko ci yoon bi rek musiba danañu dal kon loolu nañ ko bañ nañu xam ne la fi doon démb mag ñi daan ko amee ngërëmal yàlla mooy nangoo toppe nangoo wóyee digal nangoo am kilifa kuñ ko dind ci yow la xew ci réewi naar yi bés buñ ko dindee fii la xew ci réewi naar yi mooy xew yi yàlla nañu yàlla musul ci loolu kon wasalli yaa mujj wa taslim ala alladina basatahu bi xaalami yàlla daa kontaan be yàlla daa kontaan bi xaalami yàlla kontaan waaw dimension yi moom dafa bokkul moom ku ne ak sa dimension rek waaw mën nañ kii yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp te ñu fekk ko at yu bari di ñaan ku fi indi jàngoro mu wér ku fi indi aajo yàlla na faju ci barke guddi gi attan na ko yàlla nañ ko yàlla boole barke Seexul Xadiim waaw Mbàkke Borom Tuuba kon ñu jégalu lu baax a baax ndax waxtu wi jox na ñi nga xam ne kuréel ba mënoo jàng waaw kon ñu yor kii si xaarit ci boppam su mboolem la bokk waat rek